suñuy plateforme digitale et mën ngeen tout à l'heure suivre suñu programme en replay Alima Mbaye. voilà may nuyu sama mbokki mool yi di nuyu ñi nga xam ne instant bi ñoo ngi ci circulation bi moo xam ñi nekk ci gargot yi donte nag gargot yi bari xam naa ubbeeguñu ndax après tabaski ñi nekk ci transport en commun yi ñoom ñëpp nga xam ne Zik FM la ñu taamu ngir am seen matinal ñi nekk ci kër yi également di noppalu ndax après tabaski ji ak ñi di liggéey seen i bureau nuyu nañu leen bu baax ñu koy door ak nag yéenekaay bii di Vox Populi dafa ñëw ci force spéciale yi xam nga ne kon dafa am ñoo xam ne dañ leen teg loxo tuddee leen sax force spéciale ci manifestation bu mujj bi alors si ñooñee nag ma ne sañu wax ne Amidia bokk na si ku nga xam ne nii dañ ko tegaat loxo moom la ñu mujjee teg loxo Amidia nag Pastef la bokk mi ngi dëkk ca Sam Notaire dañu ko teg loxo niki démb tey jii sax war nañu ko auditionné sa commissariat central bu Guédiawaye war nañu ko déglu nag ci li tax ñu teg ko loxo tey jii bu 11h jotee moom nag nee nañu nag wàllum intimidation bu fekkee ci loolu la ñuy dox xel xalaatu ñuy bàyyi mu jàll kenn du leen xoxatal kenn du leen buntu xatal donc nag moom yéenekaay bi dikk na si yéenekaay bi dikk na également di Vox Populi ci adversaire majeur yu Benno Bokk Yaakaar ci législative yi Moustapha Fall Thié nee na nag législative yi Benno Bokk Yaakaar bu amee ay adversaire dëgg ñett ñii la maanaam Yewwi Askan Wi wàllu ànd sàmm jikko yi nee na ñii nag ñoo fas yéene defante waa Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi ñëw ci Ibrahima Kane ma nga xam ne tekki nañ doombal tànkam El Hadji Bara Fall moom moo ko wuutu léegi nag moom mooy moom la ñu teg ci bopp Air Sénégal lii tax nag ñu jële fa kii di Ibrahima Kane wax nañu ko jafe-jafe yi nga xam ne kër gi mu ngi koy jànkonteel bagage yi fay faral di réer ak nag bilan bu nga xam ne taxu koo baax marché yi nga xam ne waa Air Sénégal ñu ngi koy ñàkk yéenekaay bi ñëw na ci ñaari professeurs yi nag Ismaïla Madior Fall ak Mary Teuw Niane ñoom ci boppam dafa mel ni des nañu déggoo ci troisième mandat bi coow li en tout cas nee nañu fa mu nekk nii nag c'est la farouche bataille des professeurs agrégés en mathématiques et en droit constitutionnel ci wàllum troisième mandat bi ñoom nag jox nañu seen kàddu waaye yéenekaay bi dafa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Mamadou Seck xam nga ne moom Pape Modou Seck xam nga ne dafa nee nañ dafa rëcce sa kaso ba ñu ko téye woon moom Pape Mamadou Seck nag jàppale ne papam ak sëram wax nañu yëkk nañ seen kàddu nee nañu wax fa dëgg neex yàlla bu fekkee dafa dee rek nañ leen ko wax ndax ka nga xam ne dafa feebar ba amee insuffisance rénale te bu ñu koy jàpp ñoom xam nañ ne dafa feebar bien boo rek nañ ko wax ne dafa mujjee faatu ñu jël ko denc te yamale ko foofu donc buñ jéem a taf yëngal di andi ay wax yu nga xam ne ay dafa rëcc koo xam ne dafa feebar bay war a def dialyse ani nan la mën a rëccee yéenekaay bi ñëw na si yéenekaay bi di Source A sax si loolu la ñëw benn confidence bu nga xam ne def nañu ko ak ki nga entretien la ak docteur Cheikhouna Bey coordonnateur bu PASTEF Yewwi Askan Wi ca Kébémer nekk xarit nag si Pape Mamadou Seck ma ñu wax ne moom moo rëcc si kaso bi en tout cas moom andi na si ay leeral nee na rek wàccaayu tabaski ji ñoom si seen biir ñoo dajale seen xaalis def benn collecte ngir jox ko nag njabootu Pape Mamadou Seck ngir ñu mën a feete dignement li nga xam ne moom mooy tabaski bi ñeneen nag ki nga xam ne moo doon assuré collecte bi sax jokkoo na ak moom téléphone ba wax ak moom donc buñ tey jii buñ leen bëggee wax ne kon dafa feebar gis nga Pape Mamadou Seck ñëpp xamoon nañ ne kon ay mbokkam entourage am jabaram waxoon nañ leen ne dafa am insuffisance rénale biñ koy arrêté xam nañ ne jàngoro jooju mi ngeex moom ko war a def dialyse alors tey jii bu ñu bëggee ñëw taxaw di wax ne dafa rëcc nañu wax leneen yéenekaay bi foofu la génne ñu jàll ci enjeu yi nga xam ne moo am ci élection législative yi risque bi nga xam ne mu ngi ciy am ñu bëri di ragal ne kon yëngu-yëngal mënees na am en tout cas ba fii ak tekkaar lañ si nemmeeku bu continuer nii dina baax retard perte de bagage loolee bokk na si lii tax directeur bu DG bu Air Sénégal ñu daal def koy dàq andi fa keneen kon nag moom bagage yi daan réer foofee te boom daa mel ni bagage ñoom ñoo ko yóbbaale réew mi quotidien ñëw def sekk waxtaan wu yaatu nag ak Abdou Bara Dolly Mbacké moom mi ngi xamal président Macky Sall nekk nag bu la wëree ne rek di nga dem kaso benn bés a ngi ci bés yi nga dem kaso yéenekaay bi dikk na ci également APR ba nga xam ne ñu ngi nekk ci fantasiro fasanteeg sikkim sa Grand Yoff APR sa Grand Yoff ndekk te ñu ngi tamante dëmb Massaly moom ngir nag élection yi ñu dëgmal moom mi ngi defanteeg Ousmane Sonko ndax lu toll ci junni ci ay njaboot xëccal na leen ndox Diouf Sarr mi ngi sàkku ci waa Yoff ñu def seen kéem kattan def bloc joxante loxo ngir nag am ndam ci législative yi Louga moom dafa mel ni dañu tàllal tapis rouge ngir nag Mimi Touré nekk doxal nu mu la neexee
foo jaar yoon la donc loolu la ñu nemmeeku mais également yéenekaay bi dafa ñëw ci information bu am solo di cas de noyade yi maanaam ñi nga xam ñu ngi lab ci géej gi fu mu nekk ni wàññugum nañu lu toll ci 110 victimes 89 yi nag dañoo faatu dañoo des ci ndox mi am 21 yu nga xam ne ni ay rescapé leen ci 2022 bi nga xam ne si la ñu nekk te vacances gaa ngi doog a door été baa ngi doog a dugg donc nag gis nañu si pour le moment juróom-ñetti fukk ak juróom-ñeent yu nga xam ne ñàkk nañu seen bakken yéenekaay bi ñëw na ci yéenekaay bi di l'Observateur dafa ñëw ci ki nga xam ne moom la ñu teg loxo nee nañ dañoo njot si moom dafa bokkoon si ñu bëggoon complot ci manifestation yi mujj yi ngir nag yëngal dëkk bi kon nag teg nañu ko loxo Amidia moom nag mi ngi toll ci juróom fukki at ak ñett 53 ans teg nañu ko loxo gannaaw benn délégation judiciaire bu juge bu deuxième cabinet ani lan moo tax Ibrahima Kane mi ñu daal di koy éjecté ci poste bu commandant bu compagnie bi alors dessus nee nañ nag bokk na ca benn marché bu mag bu nga xam ne 4 milliards la ko Air Sénégal la ko waroon gagné ñu gis ne marché boobu daf leen rëcc ndax mbirum incompétence wala liggéey bu nga xam ne lañ ci doon xaar ci moom defu ko l'Observateur dafa ñëw ci ab confidence bu baayu Pape Mamadou Seck ma ñu wax ne moom ci boppam dafa rëcc sa kaso ba nee na mënul gëm loolu mënul gëm ne doomam ci boppam dafa rëcc si kaso bi ndax wax nañu téléphone ñoom ñaar te li ñu wax ci téléphone waru ko mën a may mu xalaat ne doomam dafa rëcc kon nag nañu wax leneen kon Pape Mamadou Seck ci boppam moom moo waxi loolee ñu ñëw ci Libération ak copilote bi nga xam ne tey jii nekk conseiller technique bu Alioune Sarr tey jii moom la ñu dénk Air Sénégal Libération ñëw na également ci benn trafic bu acte de naissance fii ci réewum Sénégal muy lu doy waar ndax ki nga xam ne mooy Théophile Baboundou moom mi ngi juddu le 30 août 1976 sa Kinshasa waaye depuis 2018 nag lijjantil ña ko ay kayit yu nga xam ne nii léegi mi ngi tudd Samba Ba moom Théophile mi Samba Ba léegi santatul Baboundou léegi Ba la sant kon nag Samba Ba mu juddu 24/4 1985 donc 76 ba 1985 donc moom 76 la juddu mais fii ci Sénégal 85 la fi juddu ñu ngi juddoo nag sa Orkadiéré donc léegi moom juddootul Kinshasa mais li jël ci nekk ay kayit ba nga xam ne Orkadiéré fa la juddoo donc man at yi man moo ma jaaxal quoi 76 ba 85. non bari na li mu wàññi dafa bari ba pare juddootul fii nii Kinshasa léegi mu ngi juddoo Orkadiéré non mafia bi nag gars yi fexe nañ ba démantelé nañ ko ñu ñëw ci L'As Quotidien directeur général bi nga xam ne bu Air Sénégal dañu ko dàq et Ibrahima Kane nag kon nag li ko yóbbu ñëpp wax nañ ko Air Sénégal nga xam ne nee nañu bagage yi mujj gi da doon réer liggéey bi tax koo demee noonu la ñuy perte moo ëpp moom nag yéenekaay bi ñu nee loolu moom moo ko yóbbaale moom Ibrahima Kane ba ñu andi keneen ñu ñëw ci ba tey ci yéenekaay bi ak nag Aminata Touré di Mimi campagne électorale bi moom nag jot na cee tontu kii di Ousmane Sonko bu Pastef bu Yewwi Askan Wi nee na bu fekkee nekk patriote moom mooy wax loo xam ne du dëgg maanaam di yeewu fitna moom bëggul nekk patriote ñu ñëw ci Adji Sarr nag ci yéenekaay bi nee na bu fekkee yoon deful liggéey fii ci réewum Sénégal moom vidéo yi mu yor dina ko teg ci marché bi moom Adji Sarr nee na moom vidéo yi mu yor ci njiital Pastef dina ko teg ci marché bi yéenekaay bi moom moo ci dikk ñu ñëw ci Le Quotidien moom ci loolu la ñëw rencontre bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Ambalo ak Ousmane Sonko nee nañ nag bii passé dañ doon wax ne li ñu fi doon waxtaanee wàllu politique la politique ci Sénégal politique te Guinée mais également li chantier bi koy xaaj ci CEDEAO peut-être nee na wax nañ fa ne kon Ousmane Sonko d'accord na ne bu ñàkkee élection dafay dem toogi waaye ndekete yoo am na sujet bu nga xam ne ni abordé nañ ko fa mu di mbiru Adji Sarr nee nañu nag moom si yéenekaay bi di Le Quotidien dañu wax ne kon moom li ko fa taxoon a jóg bokk na ci dem ngir nag li ko yoon di topp ci mbiru Adji Sarr ñu teg ko ci suuf yéenekaay bi nee na loolu bokkoon na ca la nga xam ne lañ ko fa doon waxtaan mais apparemment moom la mu bëggoon antuwul yéenekaay bi dikk na ca législative yi Mbaye Ndiaye nag nee na la xewoon sa parcelle bu ñu dof loo ba mu dalaat seen kaw dana metti lool kon nag nañu xoolaat bu baax seen doxalin yéenekaay bi moo ko xamle ci Mbaye Ndiaye sa parcelle ñu jàll ci incident criminel ba amoon sa famille Ndiol foofee ces États-Unis voilà ñu gis ne kon nag ña nga xam ne ñoom ñoo suspect soo moytu dañ leen di bàyyi yéenekaay bi dikk na ci ndax nee na soo moytuwul daal dañ leen di bàyyi dina yéeme nag bu fekkee bàyyi nañ leen te xamaguñu kan moo def ñu ñëw ba tey ca biti réew benn recensement bu ñu war a amal ci Sénégalais yi nekk à l'extérieur les Sénégalais de l'extérieur dafa mel ni
mbir yi ministère des affaires étrangères daf ko bëgg a def ci suuf am nëppal kon nag am na la cay louche yéen kaay bi nee na am na la cay louche lu tax fii ñu toll nii mu bëgg a def ko ci suuf te amul kenn publié wu ko fenn kenn waxtaanee wu ko fenn yebal rek seen i éléments ci terrain bi ñu war a recenser sénégalais yi nekk extérieur en tout cas yéen kaay bi nee na kon am na la ci louche di direct news ñëw na ci législative yi ak nag kàddu yi nga xam ne tàmbali naa dëgër parce que dañ doon wax ne campagne bi c'est ak tekkeeral la amagum pour le moment mais kàddu yi nag tàmbali naa dëgër ndax Barthélémy Dias nee na votel waa Benno Bokk Yaakaar mooy taal ngeen réew mi Barthélémy Dias nee na votel waa Benno Bokk Yaakaar mooy taal ngeen réew mi caravane lañ doon amal sa Louga ministre Moustapha Diop fu mu nekk nii mu ngay wane dooleem dëgg nag foofee sa diwaanu Louga Massaly moom mayul dara waa Yewwi Askan Wi ndax nag mi ngi sàkku ci sénégalais yi ñii nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi biyee boo ñu kar leen ndax bés bu ñu jéggee yoon bi rek du baax si bépp sénégalais kon nag nanu leen kar bu ñu dem Mamadou Massaly loolu la wootee Mbacke nag nee nañu dañu war a sanctionner président Macky Sall loolu ku ko wax moo di Abdou Mbacke Ndaw Abdou Mbacke Ndaw mooy ki doon def femme bi doon def déclaration naan Abdou Mbacke Ndaw xam nga lan tàccu leen moom moo doon wax wala femme bi moo doon wax bu déclaration ba mu nekk tudd femme bi moo doon wax tàccu leen mu ne Abdou Mbacke Ndaw fii la woote xaw ma lan kenn tàccu mu génn tàccu leen non campagne day gis lu ne déclaration bu ne en tout cas yéen kaay bi ñëw na si ku si nekk nag dikk na ci sa déclaration bi nga xam ne def nga ko ñu ñëw ci bés yéen kaay Air Sénégal ak Ibrahima Kane mi nga xam ne dàq nañu ko waaye également sa Guédiawaye dëkkub Mamadou Fofana affiche bi taxaw na mu dégg si diggante ne na Fatoumata Tall ak nag kii di El Hadj Ahmed Aïdara ak jigéenam. waaw Ahmed Aïdara ak jigéenam nee na Fatoumata Tall nag daf ko défier nee na ko fi nga jaarale Alioune Sall man doom fi jaar te Alioune Sall ma nga daanal ba biiru weex man maa ko fas yéenee fayu donc El Hadj Ahmed mooy jëlal par Alioune Sall moom nee na Fatoumata Tall takk na ndiggam taxaw El Hadj Ahmed Aïdara nag defaraat na kurpañam taxaw en tout cas de donc nag Ahmed de moom du ñeexu ñeb bi waaye nee na Fatoumata Tall daal moom taxaw na dina mel ni sëf ci cin de da ko olof di wax Ahmed da ko Ahmed ko kalaakaara yi de kalaakaara yi di nga wax lu seen waaw awul ba dem si yow de ku lekk avance am moom xam naa doon na lekk avance am di nga sëgg bëre en tout cas nee na Fatoumata Tall nee na ko du ma la may dara ndax fi nga jaarale kii di Alioune Sall bu la wóoree ne man dinaa la fa jaarale rek bee boo nga waajal kon nag duel baa ngi noonu sa Guédiawaye ñu bëri nag ñu ngi xippi di xool diggante foofee sa Guédiawaye combat bi nan lay demee diggante nee na Fatoumata Tall ak kii di El Hadj Ahmed Aïdara Pape Mamadou Seck nag wax na ci bés nee na bu fekkee doomam dafa dee nañ ko andil néewam parce que dafa mel ni depuis bu ñu waxee na rëcc ne kenn mënatu koo jot téléphone am boo wootee du dem donc du mbokk du kenn ku nga xam ne mën na ko jot ku nekk kaso est-ce que téléphone am mën nga ko bon mais am na ñuy jot ci biir am na ñoo jot ñu nekk si kaso di woote donc bu dee ñoom doon nañu jokkoo ak moom téléphone doon nañ dem di ko seeti wala lu mu ci man ci doon papa ji fi mu teg ne doomam mënul rëcc te rëccul xëj na moom moo ko xam nekk moom bu demee ba ñu joxtu ni peut-être dafa dee ñu koy nëbb peut-être moom am na fu mu ko teg nee na nag bu fekkee doomam dafa dee nañ ko jox néew bi mu dem denc parce que fu mu nekk nii mënatuñ ko oo mënatuñ ko jot te gisatuñu seen doom amuñu si lu dul rëcc na si kaso bi en tout cas yéenekaay bi ñëw na ci Air Sénégal également niñ dàqee seen directeur ba liggéey bu bon ba nga xam ne moom moo fa am yéenekaay bi dikk na sa ba andi nañu keneen ku nga xam ne defaat nañu beneen casting donte ñenn ñi nee nañ nag casting bi des na yëngal en tout cas def nañu beneen casting ngir nag xool Air Sénégal ndax dana dox am déet en attendant nag ma bàyyi fa affiche yu El Hadj Ahmed Aïdara ak nen ne Fatoumata Tall foofee sa Guédiawaye ndaw lu rëy ñu xool combat bi nu muy demee. ndax nag koo xam ne moom mën na si mën nañ defal un tout petit peu. combat bi nan lay demee selon yow. combat bi ñoom ñaar. sa ay nitam lañu quoi nen daal nitam la. ñoom ñaar xamante nañ. waaw ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Guédiawaye de toutes les façons une élection d'abord n'est jamais gagnée d'avance loolu benn la Ahmed Aïdara créé surprise yëpp. daan rakku président de la république ak yeneen kàngam moom nee na Fatoumata Tall Lat Diop ñoom ñëpp mu boole leen gagné leen donc nag confirmation lay doon ci wala remontada justement comme ñoom ni ñu koy waxee on verra de toutes les façons population yi ñooy arbitré ñoom ñooy sànni seen xob kuñ ci wóolu ku ne dinañ wax ne moom lañu àndal. en tout
naturellement. ci yéenekaay critique bi lan la ñu ko bindal dañu ne Ahmed Aïdara prépare une grillade de mouton marron beige. grillade de mouton. marron beige loolu mooy. grillade de mouton marron beige très bien. grillade de mouton de dëgg de. moom boo daan sol marron beige. grillade de mouton au passage ñu ngi nuyu waa Sénico. waa Sénico. loolu après Sénico mën ngay nuyu. doo leen fi nuyu de.